UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. bëri na ci ay yéenekaay yu yëkkati nañ seen ay kàddu jëme ko ci wàllu ko politique ak gouvernement bi nga xam ne kon jamono ji yëkkati nañ seen ay kàddu ci communiqué boo xam ne kon bawoon na ci gouverneur ko Ndakaaru muy tere nag lépp loo xam ne kon jëm na ci lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllum politique ak propagande fii ak juróom-ñeenti fan ci weeru ko sulet période pré campagne ca la ñu toll yéenekaay bi di enquête xëy di xamle ne gouverneurum Ndakaaru bataaxal bu génnee na ko ca moom ma ngay fàttali ñi di taskatu xibaar yi li jëm ci wàllu ko sàmmonte goo xam ne kon war na ko sàmmonte ak xaatimu réew mi doon lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko yoon Alassane Sall ne nag lu jëm ci wàllu ko ay manifestation yoo xam ne kon moom la ñuy nemmeeku Yewwi Askan Wi ndax loolee nga xam ne kon moom lay woote dana ca bokk waaw wala déet yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku nag fi mu toll nii danoo tere nag lu jëm ci wàllu ko propagande campagne ndax nag loolee yoon mooy li ko tere loolu mooy li nga xam ne kon moom moo ko santaane itam enquête yéenekaay xëy di xam le ne jamono ji fatwa bu gouverneur ko Ndakaaru gi indi na coow su naataango yi di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di gouverneur jéggi na kii di préfet bu Ndakaaru daati xaatim moom ci boppam ab communiqué boo xam ne kon moo yëkkati ay kàddu di fësal li nga xam ne kon moom moo di yéenekaay ne nag lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko propagande électorale dañu koy tere ci jamono ji nga xam ne kon jamonoy pré campagne lañu ko duppee su naataango yi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di waa Facebook yi ak tiktokeur yi ak youtubeur yi ñoom kenn ku ci nekk lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko campagne boobu de ñoom itam bokk nañ ci ndax loolee nga xam ne kon moom la yoon tere dugal nañ leen ca waaw wala de yéenekaay bu xëy di xam le ne coow la nar na caa bëri militant ak ñii di sympathisant doon way soppee opposition bi yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku àpp doxu ñaxtu lan fas yéene amal nekk ci Ndakaaru ginnaaw bi nga xam ne kon amal nañu ko ci àllarba ji ñu weesu yéenekaay bi moo xëy di xafaatli ne lan warloon ndaje mu doon na ko amal mooy rek liste coalition Yewwi ak Wallu bi nga xam ne kon dañ koo bëgg a gàntal ci jongante législative yi nga xam ne kon war nañu ko amal fanweer ak benn fan ci weeru sulet wi ñu séentu yéenekaay bi di xam le ne Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñoom dañoo bëgg a delloo buum ci boy boy ba nekki fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru juin bi nga xam ne ko ñu ngi koy séenu yéenekaay bi ba tey di xam le ne moo xam kilifa nguur gi nangu ko wala mu gàntal ko seen yoon nekku ci source ay yéenekaay ñu koy nettali communiqué bu gouverneur ko Ndakaaru bi moo xëy di xam le rek ne ñaari coalition yi nekk ci kujje politique yi ñoom naka jamono ji nee na sax mbir moomu ay reetaan la leen def ba tey ñu ci mën di nemmeeku ci wàllu woowule Alassane Sall moom nag jamono ji lu jëm ci wàllu matuwaay yi nga xam ne kon code électoral indi na ko ca foofee la sukkandiku ngir feesal lu jëm ci wàllu ko communiqué bi nga xam ne kon mooy xam le ne dañuy tere bépp rek loo xam ne kon jëm na ci wàllu campagne boo xam ne kon bu ñu feeñal wala boo xam ne kon bu ñu nëbb la luñ ci mën di doon loolee jaare ko ci yéenekaay dañu koy tere su naataangoo yi di l'info ñoo ñu koy fàttali ba tey su naataangoo yi xëy di xamal rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko dàq gi nga xam ne kon dàq nañu ko lu jëm ci wàllu ko pexe yi nga xam ne kon société civile jëloon nañu ko mu doon ak xaatim goo xam ne kon def nañu ko ca yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifa diine yi ñoom nag jamono ji lu jëm ci wàllu ko jogante yi ñenn ñu ci bëri ñu ngi leen ciy bàyyi xel ngir rek ñu àddu ca ngir jàmm man caa am yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji way politique yi ñoom bu fekkee ñoom dong luñ sukkandiku réew mi jafe-jafe dëgg mën nañ ko ci dund yéenekaay bi di critique moo xëy di dalal xel yi kilifa diine gi nga xam ne kon moom maam Thierno Birahim Mbacke yéenekaay bi xëy di xam la rek ne moom yëkkati na ay kàddoom ci biir tribune yéenekaay da ko fësale di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom mi ngi woo kii di njiitu réew mi président Macky Sall ngir mu wax ak askan wi waaye tam lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñuy nemmeeku ci biir réew mi Ousmane Sonko yéenekaay bi ba tey xëy di xam le ne moom mooy ki nga xam ne kon moom la ñu gën a ràññee ci wujji njiitu réew mi président Macky Sall waaye tam moom nag mi ngi sàkku rek ci li nga xam ne kon moom moo di moom Ousmane Sonko mu dalal xelu askan wi ci li nga xam ne kon moom moo di nekk ni ba tey luñ ci mën di nemmeeku yéenekaay bi xëy di xamal ne coalition républicaine sàmm sunu réew ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu ngir rek gën a doole li nga xam ne kon moom moo di nguur gi rawatina ci xupp ak xooxatal yi nga xam ne kon jamono ji ñu ci bëri ñu ngi jëmmali ci seen kaw yéenekaay bi xëy di xam ne luñ ci mën di nemmeeku jongante yi moom kenn mënu ko tere am ci li nga xam ne kon noonee lañu ko jàppee su naataangoo yi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu coalition boobu la ñoom ñoo ko fésal ci biir tribune yéenekaay ba tey luñ ci mën di nemmeeku directeur général bu loterie nationale sénégalaise
alternance Lat Diop moom nag doon responsable boo bokk ci APR moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom di xam la rek ne fi mu toll nii genn kuréel la taxawal lu ëpp tuuru noone la ko tuddee trop c'est trop yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku la ko tax a jóg mooy defante ak Ousmane Sonko ak ña mu àndal yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku loolee jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi ne nag jamono ji defante ba door na Vox Populi yéenekaay moo ñu koy nettali Sud Quotidien yéenekaay la ko ñor bokkoon na ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko procès bi nga xam ne kon moo am foofee ca Ziguinchor boo fa bàyyoot ak la fa xewoon ñañ fa faatoon yéenekaay bi xëy di xam ne département bu Ziguinchor nekk ci altine ji tey la lépp di leer yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon faatoon nañ fa lim bu takkoo takku ñañ ca doon àtte yéenekaay bi moo xëy ni di nga xam ne ni ko tey ji kon lañ leen fas yéene firi ci lu jëm ci wàllu woole su naataango yi xëy di xamal ne faat ga nga xam ne kon faatoon nañ fa lu toll ci fukk ak ñeent ci ñoo xam ne kon ay daggkati bant la ñu fi atum 2018 la xewoon yéenekaay bi di xam le ne altine tey fukk ak ñetti fan ci weeru juin 2022 lañu fas yéene xam dëgg-dëgg ñooñu nga xam ne ko ñoom lañ ca tuumaal fan la ñu mujj René Capain Bassène ak ñamu àndal yéenekaay bi moo xëy di Sud Quotidien di nu nettali rek ne jamono ji lu jëm ci wàll woole ñoom nag ñi ngi leen ci xaaral chambre criminelle bu Ziguinchor yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci kaw internet bi moo xëy di nu xamal nag ne mujj naa joxe li nga xam ne kon moo jëm ci wàll woole diñu fàttali rek ne ki nga xam ne kon moom moo di René Capain Bassène Omar Ampoy Ba Diatta ak César Atoute Badiate ñoom ñooñee nga xam ne kon ñoo jëm ci wàllu ko loole lañ leen daan mooy rek réclusion criminelle ak perpétuité maanaam sax seen géeru ko dund lañ leen farité daan yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji verdict bi nga xam ne kon boo fa bayot loole mooy la fa génne yéenekaay bi xëy di xamal nekk ne ñoom war nañoo fay lu toll si ñaar fukki millions yoo xam ne kon ndàmpaay lañ ko war a fay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa partie civile bi kenn ku ci ne loolu lañ la war a jox yéenekaay bi di fàtte rek ne ñeneen ñoo xam ne kon tuumaalo lañu ci mbir moom lay ñoom nag daanaka dañ leen bàyyi ci li nga xam ne kon loole lañu gàlloon ci seen kaw yéenekaay bi xëy di xam le ne am na si ñaar ñoo xam ne nag sursis lañ leen mujj daan ci li nga xam ne kon moo ko waral mooy ngànnaay yoo xam ne kon dañu ko yoroon te waruñu ko woon a yor ndax amuñ ci woon ndigal yéenekaay bi ba tey di fàttali rek ne défense bi nga xam ne kon ñoom nag jéemono ji jéem nañ lu ne ngir rek mën leen caa setal yéenekaay bi xëy di xamal lañ doon sàkku rek mooy nañ leen bàyyi ca na mu gën a yombe ndax nag lañ leen di tuumaal defuñu ko tey defuñu ko lëg yéenekaay bi ba tey di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowee nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko faat gi nga xam ne kon faatoon nañu ko ñooñee mooy li leen jural jafe-jafe bu ñu ngi ko ciy dund Dakaractu.com ci lañ koy jeexale del si ci sëriñ yi nga xam ne ko ñoom kat dañuy yëngu ci wàllu politique nekk ci biir APR ñoom nag amal nañu jano taskatu xibaar yi ñoom nag yéenekaay bi Dakaractu.com di xam ne marabu républicain yi nga xam ne kon ñoo ànd ak nguur gi ñoom nag ñi ngi sàkko ci ñooñu politique ñi nekk ci biir réewum Sénégal nu gën a xoolaat seen ay kaddu ak ya nga xam ne kon moom la ñuy wax di ko jëmee ci biir réew mi lépp loo xam ne aju na ca yéenekaay bi xëy fësal seen ay nataal bokk na ci Serigne Saliou Bousso ak ñamu àndal su naataango yi mu ngi xam ne rek ne jamono ji way politique yi war nañoo xoolaat dëgg-dëgg seenu taxawaay ndax nag li nga xam ne kon moom la ñuy wax mën naa indi jafe-jafe réew mi te nag ñi nga xam ne ko ñoo nekk seen ginnaaw mën nañ caa indi abi jafe-jafe yoo xam ne kon ña ngi ko ci dund ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di marabu républicain yi di artu ak rek kàddu ci ñi nga xam ne ko ñooy di ñooñu politique yi ñu gën a xoolaat seenu taxawaay mbokk yi na kaay di jël lëkk inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye